kay aw ahmadu parce que benn la wa qad istashmala ismu sharifun ala loolu la ñu Maodo dimbalee arbaati harfin loolu la ñu Maodo dimbalee saa gis nga saa kulli harfin min maziyatun wa maqaamun fal bi mu la alam dellu min daal Muhammad nit ñëpp moom la Seydi Hadji Malick réussir mooy bëgg yonent bi xoolal alquran ba alquran daj 114 surat yi kenn rek moo ñemee fekk yàlla di def discours am kenn mu dugal ci kàddoom te yàlla neewu ko lu tax bal daf ko accepté xam nga président de la république taxaw di def discours kenn ñemewu la interrompre discours ku ko def kaso fekk laaj ma sama yàlla nag yàlla di def discours alquran 124 000 yonent yëpp taxaw kenn ñemewu la réagir yonent bi rek dugg ci discours yàlla dugal ci kàddoom yàlla caché na ko d'accord naa ci ak yow. wa dammarila xoolal isma nabi bismihi ida qaala fi lxamsi almuaddinu ashhadu wa shuqala yàlla de liyu ji lahu fadul arshi mahmudun wa hada maa ngi ñëw aha kay hadam dellu aha kay aha kay Muhammad xoolal yàlla dafay wax yàllaay def discours de daal ne in kuntum tuhibbuna allaha yàlla wax de yonent bi dog ko xanaa sax booy wax yow Moustapha bu la nit bëggee dog bala mu laa dog ci jox la cër da lay wax nga baal ma de doguma la waaye yàlla bu la dee dog waaw kay yàlla di wax yonent bi ñaanu ko pour dog ko mais dafa ñëw dog ko direct ndax yàlla daf ne in kuntum tuhibbuna allaha taxaw yonent bi ne fattabi'uni yàlla wax ne bu dee bëgg ngeen yàlla ñuy xaar lu yàlla di teg ndax danaan topp leen ma ndax danaan yonent bi dugg ci diggante nit ñi ak yàlla ne fattabi'uni man ngeen di topp man haka Suyuti Limam Suyuti moo wax ji xam nga fi Limam Suyuti moom lañ doon woowee Ibnul Kutub ndeyam da koo ëmb ba toll ci wasin mu ngi ci mat wa sonal ko baayam dafa bëggoon ni téere yi da koy dajale ci néeg bi di liir ndey ji toll ci mat baayam ne ko yéegal ci kaw fële ajjil ma téere mu dem ci bibliothèque bi di ajji téere ba fa la wasinee fa la amee doom muy Limam Suyuti ñu tuddee ko Ibnul Kutub doomi téere yi mu màgg ëpp ñëpp xam-xam Limam Seydi Hadji Malick bari lu mu koy cité ci xilaasu zahab ndax boo demee ci xilaas da nga fekk xaka Suyuti yi naylal maadinayni najaatan la tuxill qawlahu wallahu dul karami Limam Suyuti moom xaka Suyuti yu imam Suyuti moo wax fi kubra alxasaais dafa bind xoolal xaka Suyuti yu Limam Suyuti nettali na an kubra alxasaais Sidi fi mu ndogoo faaw ñu réglé ko fi mu ndogoo tey faaw ma lijjanti ko Moussa café gi defaral jox ma naan lii waaw non café gi faaw ma mos ko xaka Suyuti yu mu ne Limam Suyuti moo solo an kubra al xasaais ci téere bi ñuy wax xasaisul kubra fa la nettali fan la téere ba jële mu ne an Taaha ma nga jële ci Seydina Muhammad ani ruux Seydina Muhammad ma nga jële ci Jibril an bil arshi subhana Jibril ma nga jële ca yàlla muy borom aras te aji sell ji lu mu fa jële ya'rifu Allah ñu ne waaw lan la Suyuti lu mu jëlee ci xasaayisul kubra jëlee ci yonent bi jëlee ci Jibril jëlee ci yàlla lan lañ fa jëlee mu ne laa yaarifu llaha xamul yàlla laa yaarifu llaha illa allah jalla kamal kenn xamul yàlla ku dul jëmmam ji moom yàlla na yàlla mel ca mat ga
na yàlla mel ca màgg ja na yàlla mel ca dayo ja ku dul yàlla xamoo ko laa ya'rifu al-Mustafa mu ne waaye tamit laa ya'rifu al-Mustafa laa ya'rifu al-Mustafa kenn nit xamul Seydina Muhammad lu dul ne xam yonent bi daa dugg ci xamu gi yàlla gi yàllaay ki ko xam ku ca xamaat daf la caa mosal waaye xamagoo waa ji nabiyun sallallahu alayhi wa sallam lahu jammul fadaili daydanan ma Mansour nag nit bàyyi sëñ Babacar Mansour ay nabiyun lahu xoolal jammul fadaili daydanan ma Mansour nag ala jabd yaa ko wax sànq bi ala jabdu di lim doomi Seydi Hadji Malick bi mu waxee Pape Sidi Ahmad ak na mu toll wax sëñ Babacar Si na mu mel bi mu yegsee ci mam Mansour daf ne Mansour nag moom adimil misaali déedéet non kooku moom amul morom amul morom moom amul morom rek la ko wax dem yoonam alhaaji adimil misaal la Si Malick mu ne nabiyun lahu bàyyi sëñ Babacar Mansour ah kaalaam gi mbaxane mii gen góor gi rek ko daan sol ah góor gi rek ko daan sol boo demee ca Jolof mu di buur ah ma ne boo demee ca Jolof mu di buur nga ñëw ci waawoon muy ab sëriñ mu ne gis nga ngëneel yi bi ko yàlla di def en détail di ko jaayee par détail ngëneel yonent bu ne mu jaay la détail ci ngëneel ak mbaax yonent bi ne mën a jaay li détail ci jikko nee na bi yonent bi ñëwee yàlla daa dajale détail yooyu yëpp ne leen indi leen yi ngeen yoroon kenn ku ne jox ma la nga yor nga jox ko mu ne boroom ñëw na ma Mansour ne nabiyun boo xam ne jammul fadaili mboolem ngëneel yi ñu joxoon nitu yàlla yi joxoon ko yonent yi moom la yàlla dajale sëpp ko kaw yonent yàlla fawaadiluhu mu mel ni danga ko ne mais cheikhul xawmi waaw léegi mais li sa baay Sidi Hadj Mal def ci yow ci yonent bi mais wax ñu kon ngëneelu yonent bi nu mu toll mu ne fawaadiluhu ay ngëneelam tadri day gàcceel al ghuyuth al hawamiya taw waame biy dotteeku na muy baree ba yéem la ba mënoo koo wàññi nee na ngëneeli Seydina Muhammad yi ni muy sottee ko ëpp doole huwa al Mustafa al Mukhtar mu jàngal ñu nag ñaar yoo xam ne bàyyam Sidi Hadj Malick a ko jàngale woon te kenn dégg ko Mansour rek a ko firi nee naa la lu Maodo bind Mansour a ko maas ma ne lu Maodo bind Mansour a ko maas huwa al Mustafa al Mukhtar ñun bu dee wolof la ñaar yëpp ku ñu tànn ki waaw al Mustafa ñu ne kuñ tànn ki al Mukhtar ñu ne kiñ tànn ki mais du benn ma Mansour nag yooyu lay settatle ne huwa al Mustafa al Mukhtaru bad an wa maxtaman huwa al Mustafa bad an wal Mukhtaru maxtaman doone al Mukhtaru bad an wa maxtaman de loolu la bind mais huwa al Mustafa bad an mais wal Mukhtaru nag maxtaman la ndax bi muy nekk Mustafa istifa gi qabla nashati aadamin la booba la ko yàlla tànn goo xam ne kenn nekku fi kuñ koy tànn ndool yàlla la soob rek mu tànn ba mooy Mustafa mais bi ñu nee al Mukhtar ba mooy maxtam gi nag bihi xatama Allah mooy Mukhtar gi nag wal Mukhtar nag maxtaman looloo tax mu ne bii booba la Mukhtar gi am ci Mukhtar gi bii ci Mukhtar gi xatama Allahu ci la yàlla tëjee ar risalata akuk yonent hadiya muy gindi jaam ñi moom yonent bi moom bi ko yàlla di tànn ci istifa booba kenn xëccoo ndóol moom rek la woon kon donc bu ñëpp ñëwaatee yàlla day confirmer waat tànn googu moo tax mu ne tànn nañ ko bat an mais en même temps tànnaat nañ ko maxtaman léegi tànnu maxtam googu moo waral bii xatama allahu risalata hadiya
Sidi mën naa firi loolu waaye moom mënu ma ko firi loolu moom faaw nga am loo ci teg ma doon ko ok laaj ko Sam lii laaj ko Sam lii da nga koy laaj Sam moo la ko wax léegi di nee na ma nga fa la dugg lii di wax ni ah loolu faaw nga def pour firi ko فلما دنونا جينا ميناكم مصطفى فلما دنونا من فلما دنونا من سنة البدر وانجلى أحمد ماما سور دي لنا سدرة يا نبي فلما دنونا dama laaj sëñ Maodo taawu xalifa bi taawu sëñ Babacar Mansour dama ko ne sëriñ samaam de bi muy dem maamam sëñ Maodo bu xalifa bi laa wax ma ne ko samaam daf ne bi muy dem 44 moom de moo demoon aji màkk mu ne ma waaw ma ne ko ndax dafa am délégation bu mag bu mu àndaloon mu ne ma non moom moo demoon ma ne ko léegi lu tax mu ne falamma danaw naa te waxul falamma danawtu فلما دنونا من سنة البدر am na ñu mu yóbbaale géew de am na ñu mu yóbbaale géew de ah Mame Mansour demalul boppam moom kese de képp ko war a aji mag tey taalibe Seydi Hadji Malick Mame Mansour yóbbaale na la géew danaw naa il est l'inspecteur moo tax mu ni woon oustaz Mohamed moo tax mu ni woon nan lay dem ba def nan lay def ba dem Makka waaw ak nan lay def ba duma dem Makka falamma danawna min kon demul moom kese moo tax du may def ba dem waaye nan laay def ba duma dem boobu question moo ko laaj ñu xëy na ko sëñ Babacar nee na nga takk da ngay dem falamma kon am na ñu mu yóbbaale géew mu ne falamma danawna bi ma demee ba jege min sanal badri سنة البدر وانت على حميده Moustapha gars yi barrière bi la ñuy ziar nii gars yi barrière bi la ñuy ziar wala ñu ziar or ba ca gannaaw sax Mame Mansour nag nee na du barrière bi du or bi du pavillon doré bi du xubatul xadra koo ziar mu ne waa ji ci boppam wala ma danaw naa min sanal badri wan jala yooyu daa dañ لنا الستر حتى pavillon bi yooyu dafa dañ yooyu daa dañ yooyu daa dañ ziare wu ma or bi ziare wu ma barrière bi ziare wu ma pavillon bi yooyu dañu dañ sama digganteeg yonent bi ma jàkkaarloog moom moo tax mu ne falam ma danaw naa min sanal badri pax ma ñu wàqi dugal fa yonent bi fa la yonent bi jóg ma taxaw ci buntu pax ma jàkkaarloog moom wan jala mu wuññeeku nag lana sitru nee na sama digganteeg yonent bi dara lu may baare doxatu fi nee na yonent bi xëcc ma taf ma ci dënnam mu mel ni keroog dañ ma defal opération ba ñu defal yonent bi raxas sama xol bi ba mu set wecc dara nekku ci mu mel ni yonent bi dana ma tegg loxoom na ma Mansour ma ne ko la béyk mu ne ma man maay kan ma ne ko yow yaay nabiyun wala yaay rasulun yaay hamidun rasul yaay muhammadun mu ne ko waaw lu tax nga boole ñetti rasulun hamidun muhammadun mu ne ko ndax baatu hamd kenn da koo moomul ku dul yow di alhamdulillahi alladi ibtadaa bi hamdi nafsihi qabla an yahmadahu hamid jàngalu ko ku dul yonent bi moom rek a xam nu nuy sant yàlla moo tax moom rek lañ ci tëggal ñetti wasnu yi hamidun hamidun muhammadun muy failun wa mufaalun hamidun hamidun wa muhammadun muy wasnu failun
wa mufaalun ndax li mu def ci ak xamd moom yonent bi kenn defu ko ndax fa mu jaar ca kiiraay ya ñaata millions yi ati lumière dafa bàkk yàlla lam fa taggee yàlla kenn taggeewu ko fa looloo tax ñu tëgg ko ci wasnu fail tëgg ko ci wasnu fail tëgg ko ci wasnu mufaal mooy xamid ak xaamid ak muhammad rasulun xanaa rasulun doyoon na ko xamidun nga muhammadun nga waaye nag nabiyun wa muhammadun nabiyun yaay kinu solo sama yaay yëkkatiku yow Seydina fawqa sima nabi xam nga lu ñu war bari lu ñuy julli ci Seydina Muhammad ñun loolu rek lañ ko desel xam nga lu tax feebar yi nga dégg ci àdduna bi feebaru xol yeeg jikko yu yàqu yi lenn rek a koy dindi fa zikruhu شافي القلوب ومبهج الخواطر وجلال للصدور وزينة المحال بشرى لقى من الهدى بدليل الظاهر وذرنا شرنا ينبي فذكره شر القلوب ومبيد الخواطر وجلاء كل الكروب وزينة المحاضر وزينة العلاقات هنا الهلال الظاهر وذرنا شرنا فذكره شافي القلوب ومبيج الخواطر وهو جلاء للكروب وزينة المحاضر وإليه بشرى لقات من الغنى من الهلال الظاهر وذرنا شرنا البين الظاهر أيوة يعفو به إلهنا على ذوي الكبائر بحبله اعتصامنا وهو خير الناس وإليك بشرى لقات من المنى بذا الإله الظاهر وذرنا شر لنا البين الظاهر وكل الذي يبغي النجاة من العقاب الساجر عليه أكثر الصلاة ولا تخاف من ظالم وإليك بشرى لقات من المنى بذا الإله الظاهر وذرنا شر لنا البين الظاهر والشفاء للصدور وروض كل ذاكر وهي تياسر الأمور من كل صعب النار وإليك بشرى لقات من المنى إذا الهلال الظاهر أيوة قالوا العثرات شر لنا لدى الملك القدير الدين الظاهر ومن له كل الوجود ممتثل الأوامر nangoo ku bañ moom la billahi ومن له كل الوجود ممتثل الأوامر ay waa jële ku dul moom amu ko ci yonent yi waaw waaw كل الوجود متصل الأوامر أي النبي ومن له كل الوجود متصل الأوامر عمله كل
الأوامر أي النبي ومن له كل الوجود متصل الأوامر كل الوجود متصل الأوامر قد كرم له الجدود من كبير عن كبير ومن له كل الوجود متصل الأوامر قد كرم له الجدود من كبير عن كبير أي النبي أطاعه بدر المنير أكرم به من آماره من كفه ماء المنير مثل الزلال العاطر ومن له كل الوجود متصل الأوامر قد كرم له الجدود من كبير عن كبير يا النبي فهو النبي الأنبياء من أول لآخر فهو النبي الأنبياء من أول لآخر وهو الصفي الأصفياء وسيد الأكابر فهو النبي الأنبياء من أول لآخر وهو صفي الأصفياء وسيد الأكابر وهو صفي الأصفياء وهو La maison de la mer. الأصفياء وهو صفي Fii la lépp juddoo. الأصفياء Asfiya. سيد لا الأكابر لا لا وهو صفي الأصفياء وهو صفي الأصفياء وهو صفي الأصفياء وسيد الأكابر يا فوز من أحبه وفى بحق وافر والله إن حبه من أعظم زخارف وهو صفي الأصفياء وهو صفي الأصفياء وهو صفي الأصفياء وسيد الأكابر يا حي يا من من لا يموت يا عالم الضمائر يا حي يا من لا يموت يا عالم الضمائر يا حي يا من لا يموت يا عالم الضمائر علينا بالثبوت على الهدى في الآخرة ويا حي يا من لا يموت يا عالم الضمائر من علينا بالثبوت على الهدى الآخر النبي وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر على من يجرعنا بمرحه هذا الشاعر بشرى لقد منا المنى بذا الهلال لا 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 وصل يا رب العباد على النبي طاهر وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر على من يجرعنا بمرح هذا الشاعر بشرى لقد منا المنى بذا الهلال الداهر بشرى لقد منا المنى بذا الهلال الذائر بشرى لقد منا المنى بذا الهلال الداهر بشرى لقد منا المنى بذا الهلال الذائر أيوة بشرى لقد منا المنى بذا الهلال
خيري نبي doy na de wallaay ndeysaan wallaay doy na de wallaay ndeysaan yaafu bihi ilahuna ah ala zawil kabairi nee na yaafu dana jéggal bihi ci daraja yonent bi ilahuna sunu borom bi ñan lay jéggal mu ne zawil kabair waxuma borom bàkkaar yu ndaw yi de borom bàkkaar yu mag yi ñi def bàkkaar yi ñu tuddee alkabair nga xam ne dem nañu ba yaakaar ne yàlla dootu leen jéggal nee na ci darajey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu nu baree lu nuy julli ci moom yàlla da leen di jéggal kon nu ñuy def mu ne bi hablihi tisaamuna kon xam nga lu ñu war a waaw daw jàppandu ci buumu julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est-ce que suñ ko defee lu cay xew mu ne xam nga lu tax wa huwa xayru nasiri kuy dimbalee kum doon kala dàqlee dimbalee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii dimbalee ñëpp moo leen di jox ndigalu ndimbal moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne qul lilladi yabgi najaat qul lilladi yabgi najaat ay waay Sidi Ahmad nga ne qul lilladi qul lilladi yabgi najaat alaaj Moustapha da nga gis ku defi bakkaar ba yaakaar ne day dem safara rek ko dese muy espérer lan la mën a defati ci àdduna lu ko mën a jéggal yóbbu ko aljanna mun la kaay qul neel lilladi ki nga xam ne yabgi yaakaar an najaata rëcc mucc ba dem aljanna min al iqaabi zaaxiri min al iqaabi zaaxir ci mbugal mu tar mbugal mu metti mu ko yàlla préparé loon ba pare alayhi akthir salaat kaay ma déy la loo koy wax ba mbugal ma du ca yegg dafa am ku defi bakkaar dem ba yëg ne li mu def ci bakkaar ëpp na yàlla nga koy waaj ak mbugal te mbugal mi tar na xam na ne mënta rëcc mu ne kaay ma dénk la soo ñëwatee ci yow nee ko na bari lu mu julli ci yonent bi wala taxaf min daa'iri nee na bu xasee bari lu muy julli ci yonent bi nag bu mu ragalati fa mu jëmaa léppay leer ndax salaatu yaa ko fay jiitu fa huwa shifaa'un li sudur xam nga lu tax ndax wa fa huwa moom shifaa'un saafara la li sudur ñeel xol yi xol yu xat yi xol yu tilim yi xol yu dand yi xol yu tilim yi li koy saafara mooy yonent bi wa rawdu kulli dhaakiri xoolal képp ku koy tag képp kuy julli ci yonent bi mbaa ngay tudd turam julli yooyu ngay julli ci moom dafay nekk jardin ci yow ca ngay promenade wa huwa tuyassirul umuur ndeke julli ci yonent bi dafay jàppandal mbir yi kon affaire yi ci salaatu yi la nekk de ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moom la ay situation di gën a décanté wu min kulli saabin naadiri lu tar lu mu doon buntu boo fëgg mu të nga fëgg mu të bàyyi fa buntu ba te ñëw julli ci yonent bi buntu bee tijjeeku fekk si la biha tuqaalu l atharaat yi jafe yi woon pour yàlla jàppandal ko kàddoom rek la ko yàlla di jox mu tijji ko ladal maliki l qaadiri fële ca borom bi benn kàddu rek moo fay décanté situation yi yonent bi la sallallahu alayhi wa biha sallam tunaalu darajaat daraja yi yàlla di séddale góor yàlla yi soo ci bëggee bari looy julli ci yonent bi min annaimi zahiri xéewalu yàlla yi soo ci bëggee faawu nga bari looy julli ci yonent bi fa hubbu haadha almujtaba bëgg ki yàlla ràng grade te mooy yonent bi ribhun li kulli taajiri da ngay def commerce da nga bëgg bénéfice nee na kaay ma wax la li la koy may julli ci yonent bi man yusirat law saba ku bëgg yàlla jàppandalal ko yi jafe woon ci moom ngay julli ci yonent bi li qahri kulli kaafiri ku bëgg a not yéefar yi bari looy julli ci yonent bi wajaahu ruhul amin jibril la ko dikkal moom Seydina Muhammad bil wahyi wan nadairi yàlla ko dikkal jabal jibril mu ñëw andil ko wax yu moom Seydina Muhammad wa huwa lahu kaafi muhin moom rek la yàlla doyloo ci ak ndimbal moom Seydina Muhammad fi qat'i kulli daabiri ngir mu dog mboolem ku ko wan gannaaw ku ko dumóoyu yàlla dog na la wa man lahu kullul wujud
wa man lahu mooy ki nga xam ne ñeel na ko moom yonent bi kullul wujudi mbindeef yëpp mumtathilul awamiri yonent yàlla Isa li daraja ji rëy rëy actuellement nii la mu doon santaane nekkatul force ci ñu topp ko yonent yàlla Moussa la mu doon santaane la daraja ji rëy nekkatul force ñu topp ko kenn rek a yor pouvoir ku ko toppul yàlla duma la par force la ñu jëfe ay ndigalam mooy yonent bi wa man lahu kullul wujud mumtasilul awamiri par force ñu jëfe ay kullul wujud mbindeef yëpp laa wax de ñëpp ay jëfe ndigalam ñëpp déedéet ku yàlla bind kullul wujud yonent bi bu joxoñoon poto bi démarqué wu ñëw wuy si ko dëgg la gis nga caméra bii Moussa yor moom du yëkkatee ka teg bu doon waajale du yëkkat du teg da koy joxoñ mu def li mu bëgg mumtathilul awamiri xat karrumat tedd na lahu di ko ñool aljuduudu maam ya min kabirin an kabiri waxoon naa la ko ca Kër Massar de new ma la woon ku dul moom sa famille mën naa am ku mag ak ku ndaw waaye moom amul mag ak ndaw moom ñëpp ay mag lañ boo dee nuyu shérif yi surtout yonent bi bul ñemee tudd mukk naan ku mag ak ku ndaw amu ci min kabirin an kabirin rek la moom ñëpp ay mag lañu amul xale ndax yàlla du tudd xale ci alquran te ñoom la yàlla garanti innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijza ahlal bayti wa yutahhirakum tathira ki yàlla ne maa ko labal kan moo maa ko laabal ba mu set kan moo ko sañ a def xale an kabirin mag rek la ñuy doon fa huwa nabiyul anbiya xam nga waykat yi dañuy am seen waykat ci biir waykat yi dañu am seen waykat firikat yi dañu am seen firikat chauffeur si amuñu chauffeur bu ñu fan am déet footballeur yi ci seen bopp am na footballeur bu ñu fan dëgg la caméraman yi am na caméraman bu ñu fan technicien yi am na technicien bu ñu fan yonent yi am na yonent bu ñu fan fa huwa nabiyul anbiya yonent yi ñooy yonent yi xeet yi waaye yonent yi ñoom seen jëm bopp yonent bay seen yonent ñoom fa huwa nabiyul anbiya fa huwa nabiyul anbiya mooy yonent bi yonent yi min awwalin li axiri la tàmbalee ca maam Adama ba ci Isa mi mujj ñoom 124 000 yooyu Seydina Muhammad mooy seen yonent ñoom wa huwa safiyul asfiya kër gaa ngi de kër gaa ngi de neex ba de wa safiyul asfiya wa safiyul asfiya kër gaa ngi safiyul asfiya et fii wa safiyul asfiya moo gën a sell way sell yi moom yonent bi wa sayyidul akabiri dégg nga wa sayyidul akabiri cheikhul xawmi la ñu wax sëriñu mag ñi mag ñooña ak ña mag ñooña ak ñeleen mag ak ñeleen mag seen magay yonent bi wa sayyidul akabiri mag yëpp mooy seen sang ya fawza man ahabbahu mu ne maa ñee ki bëgg yonent bi waafa bi haddin waafiri ay waay maa ñee ki bëgg Seydina Muhammad yaa ko lu tax nga ñee ko mu ne ndax waafa bi haddin waafiri xam nga ki bëgg yonent bi daf mel ni yàlla da doon séddale teg ay cër yu bëree bëri ne ku ne kaay jël la nga bëgg ñun ñu ñëw ne ñun jël nañ bëgg yonent bi waa ji ne bi yàlla di séddale yéen ni jël bëgg Seydina Muhammad séddoo ko yéen a yor cër bi gën a rëy ca cër yooyu yàlla doon séddale yéen ñi ko bëgg cër yi yàlla doon séddale ba ca gën a rëy yéen moom ngeen jël ya fawza man ahabbahu waafa bi haddin waafiri wallahi ndax wallahi inna hubbahu wallahi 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 billahi tallahi tallahi mallahi billahi wallahi inna hubbahu min ahsani zaxairi xam lu tax jël nañ cër bi gën a rëy ndax inna hubbahu suñ Babacar nit julli na denc ngir bàmmeelam nit woor na denc ngir bàmmeelam nit joxe na azaka denc ngir bàmmeelam
nit saraxe na ngir bàmmeelam nit def na jëf ju ne ngir denc bàmmeelam waaye nee na ya nga denc ca bàmmeel ba yëpp ak nu mu mën a toll benn julli ci yonent bi du seen morom benn cofeel gi nga am ci yonent bi du moroomu yooyu nga denc ca bàmmeel ba ndax min a'zami dhaxaa'ir la wax yi ñuy denc ngir ëllëg ñu daje ci yàlla ba ca gën a rëy mooy bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla na ko yàlla bëgg loolu ya rabbal ibad ala nabi tahir wa alihi dhawi rashad wa sahbihi al-akabir على من يبدي العنا بمرح هذا الشاعر من المنى إذا الهلال الزاهر waaw tabaarakallah ndax waaw ndax dafay wane ne école Seydi Hadj Malick a yéeme radiyallahu taala anhu waaw damay wax nit ñi bu leen di yéemu ci ñun de leen yéemu ci Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu moom de waaw moom mi defar ñii ngeen di xool ba bëgg a jaaxle ci ñoom bëgg a yéemu ci ñoom duñ ci dara waaw waaw kay c'est-à-dire ñii ngay gis ñu di la jaaxal ci xam-xam xalaatal kon kii leen defar nu mu mel mooy li ma wax sànq bi may départ ñun coow li bari la ñu maam haadi santoon rek ci la ñu war a sax yallahu an najsiyan li cheikhi sayyidina alhaaji Malick bi ma yurdihi yallahu ñun daal lii dong nga ñu waroon gis nga la daloon bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam baayam ba mu amoon ci xalimatu saadiya nga xam ne bu xëyee sangu ba set teg piliyaanam teg la ay tànkam naan alhamdulillahi rabbil waahibi niam ñun nit looloo ñu waroon mooy sangu ba set teg la suñuy tànk toog ci piliyaan bi naan yallahu an najziyan li cheikh sayidina alhaaji Malick bi maa yurdihi yallahu ndax togg na togg gi ndugg na ndugg li togg na ko ba mu ñor yàq na ko ràcc na ko ba mu sedd teg na ci kudd tibb na sexal nañu sàqami leen te wanaasu rek la ñu wax barakallah radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fay la amiin yaa rabbal aalamiin Babacar maa ngi jégaluwaat jërëjëf kon Sidi Ahmed yàlla na yàlla fay la Papa Amadou yàlla na yàlla fay la barakallah Sidi Babacar yàlla na yàlla taxawu amiin amiin yaa rabbal aalamiin dañuy ubbi rek nag wallaahi waaw weeru kooru ren gii dëgg la waaw dañuy ubbi rek weeru commencé kooru guñu déedéet weeru kooru ren gii waaw tàmbalee guñu dana mel ni yàlla baax na yàlla baax na na yàlla dolli sutura musawallahi min jamii al baraya jërëjëfati Sidi Ahmed yal na yàlla fay la yàggaa ñu ngi ko àndal amiin yaa rabbal yal na yàlla taxaw Hadj Malick yal na yàlla sàmm way yi neex na li Oustaz Sidi Ahmed Mbaye di wax naan way yi am nam xëyandoo ak wàccandoo te way bu amee xëyandoo ak wàccandoo rek day daal di neex waaw te way wi am na ko barakallah yal na yàlla fay leen barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa tabarakallah jërëjëf yaa Mouhamed macha allahu taala déggalati nga ñu sa turandoo waaye nafaral nga ñu jàngalat nga ñu mbindu maam sax Seydi Hadj Malick ak njabootam tabarakallahu te ñoom bu ñu nafaree seen bind rek danañu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu nag nga ñu jaarale macha allahu taala te dañ lay ñaanal yàlla na yàlla gën a guddal ni nga ko waxee rek dañuy doog a ubbi ndax am na yeneen